kaaw kii di Pape Birahim temps yi yëpp coow yi moo ngi bëri trop à chaque fois ñi gis ay photos gis ma waxuma ko mais si kàddu yi si maanaam image yu ñu gis nii day photo wu nii day def affaire yi nga xam ne nii ay góor du ko def na nga gisee loolu. Pape Birahim na bàyyi affaire góor jigéen yi moo gën na góore quoi góor dafa war a góore quoi looluy dëgg ku ko waxul lool rek waxoo ko dëgg da nga koy nax da nga koy jay waaw na góore moom yor na style góor quoi na bàyyi na génn ci yooyu muy def waaw moo gën quoi balaa gars yi di ko fi waxal leneen wala di ko génne leneen na génn ci yooyu daal na liggéey jàpp njàmburam def na ma daan def. mais bàyyi ñibbi si waa Sénégal. waaw mais looluy dëgg lu ko tere ñibbi si lan la fi def wala dafay def dara waaw mais na ñëw na ñibbi si na génn ci loolu mu nekk na góore loolu am lu ma koy wax. alors ñu ñëw si li nga xam ne nii temps yi nag fu mu toll nii moom mooy def maanaam mooy def buzz. ñu gis ay moodu yi nga xam ne nii day nekk extérieur. jàpp xale yi di def lu leen neex. des fois ñu jël xale yi maanaam di génn ak ñoom. toog ba si xale di leen envoyé ay vidéo yu nekk noonu ñu koy partagé di ko jox ay coach ak Adamo di si chantage xale yi na nga gisee phénomène boobu. waaw kii nga loolu moom dafa bëri ci réew mi fi mu toll nii mais xale yu jigéen la rek parce que. comme ni ko sama waa ji waxee da nga gis benn xale bu jigéen boo xam ne benn moodu da koy nekk ba Europe di ko doxaan ba pare may ko copain bi mu bokkal nekk xale bu jigéen bi jël ay awraam di ko envoyé ba pare di ko envoyé copain bi te ñoom ñaar xamul ne ñoom ñaar ñoo bokk nekk xale jigéen léegi Sénégal ñoo gëmatul dara léegi moom dafa mel ni fawum taat nañ jël fi mu toll nii jamono ji tamit lii ngay wax ni kii waa ji ko def doomi xaraam la waaju bon la te yàgg na ko def dégg naa ne bii c'est pas la première fois lii mu def xale bi ñuy wax tey jii dafa dama ne mën naa ne dafa bëgg a yàq àddunaam parce que yàq àddunaam weesuwul nga jël ko dugal ko ci ay site ba pare fay leen xaalis pour ñu publier loolu dafa ñaaw publier ay awraam loolu dafa ñaaw c'est vrai. nit na la mënee jël ay vidéo jàmbur jox ko fay ñooñu ne leen publier ko nit loolu mu si jublu mais bëgg koo yàq rek parce que il paraît man ci li ma xale bu jigéen bi wax nee na ma. Carrément dem na ba ci biir moom buggatu ko amaana jikko ju ñaaw jum ko woon ak yooyu léegi nga mu koy chantage ne ko léegi comme fekkee ne léegi maanaam diggante mënatul dem dinaa la yàq sa àddina loolu la demee moo tax mu jël vidéo yi fay pour ñu publier ko vidéo yi mais moom xanaa xalaatul ñibbi si waat Sénégal xale bu ko róob xanaa xalaatul ñibbi si waat Sénégal bay def loolu parce que yoon am na ci réew mi oui mais yoon am na ci réew mi tey man pour man li ma wax xale bu jigéen bi rek dama ne ko loolu du dara bu mu la teree lekk bu mu la teree naan parce que réew mi bëri na ñu fiy faatu tey jii ñu fiy dee stress moo leen rey Afrique rek ngay gis jeune dox ba yàgg dee mais doo ko gis ci réew tubaab bi parce que fii dañ lay xamal dara xaayu sa sutura nga wax nit say problème mu wasaare ko ci biti yaa may dégg loolu da lay jàpp ba xëy rey la nga dee faatu tey jii mën na ko rey mais tey jii dama ne ko carrément lekkal naanal parce que loolu noonu du dara ñun ñi dañ koy def dañuy envoyante yaa ngi may dégg keneen ak keneen ci réew mi day envoyante amaana waa ji moo gorewut nekk doomi xaraam génne say affaire mais kii dootu ko defati ala yow mi diin parce que doomi xaraam la ndax benn jigéen dootu ko wóolooti jabaram sax dootu ko wóolooti parce que lii naka nga ko mën a defee jigéen boo xamante ni nii carrément jigéen bu la bëggul du simeeku génn ay taatam di la ko envoyé bu la bëggee rek lay defal loolu kon waa ji moo nekk doomi xaraam. waa ji moom est-ce que yéen relation lañu amoon est-ce que maanaam ku jigéen kii moo dafa bëggoon takk ku jigéen kii wala maanaam ñoom ñaar nan lañ jotee ba waa ji jigéen daal di génnee. man ci li ma xale bu jigéen bi wax da ko bëggoon a takk mais dem nañ ba ci biir jigéen mën na dem ba gis jikko yoo xam ne neexu ko ci moom amaana mu reculer dellu ginnaaw léegi nag waa ji nekk doomi xaraam rek bon rek na ko carrément da ngay ñëw nangu wa ilaa ma wasaare vidéo yi léegi nga xale yu jigéen ñoo war a yeewu ci loolu xam ne góor ñi dañ leen di santage ci yooyu góor goo fi wan say taat te koy denc du ko effacé léegi nga bis day ñëw da lay santage ci loolu dafa am góor ñu bon dafa am ñoo xam ne góor ñoo xam ne kenn du leen jox confiance ci réew mi baaxut. waaye jën ngaa dégganteeg moom wala gis nga ko wala. non dégganteeg gu ma ak moom mais dinaa jéem a dégganteeg moom woo ko mais kooku doomi xaraam la kooku dégganteeg moom sax soxlawu ma ko parce que kooku doomi xaraam la quoi kooku moom nit ku bon la quoi man nit ku bon au moins ak affaire loolu dafa ëpp. gis nga ko am nga ay photos wala. non am naa photom kay am naa léppam mais kooku doomi xaraam la kooku nit ku bon la kooku soxlawu ma daraam kooku nit ku bon la. mais vidéo yi ba du siw yaa ngi koy wax ne maanaam fay na ay nit pour ñu génne ko gëm naa ne tey jii lu si mel ni ay aaduma bu ñu si jotee ay kocc bu ñu si jotee ba mootul vidéo boobu ba du tas si dëkk bi. waaw moom le coup est déjà parti moom dëgg yàlla le coup est déjà parti
ñaaw na ba pare de ñaaw na moom. kon àgg na si ñoom. ah mais gars yi mais waaw bien sûr Adamo dara mënta dugg te du ko gis parce que ci loolu lay liggéey waaw maag moom a yem man dara mënta xew ci réew mi te du ma ko yëg moo xam ma wax ci ak man bañ ci wax loolu la. mais tamit est-ce que tamit waroo tamit conseiller xale jigéen fi mu toll nii képp koo xam ne rek bëggante nag yow wala nga dem nga nekk extérieur parce que c'est pas la première fois temps yi nii gisoon ne beneen xale bu jigéen boo xam ne xaw ma rugi la tudd xaw ma moom tamit faram bu nekkoon extérieur wala xaritam bi nga xam ne nii moo partage vidéo am sa xale yi tamit war ñu bàyyi maanaam à chaque fois bu ñu amee seen fara di ko partage ay vidéo moom kay man sax damaa waaru wax dëgg yàlla parce que dafa mel ni jamono ji moom jigéen a gën a yomb jënd mburoog chocolat ci bitig bi man yëf yi damaa jaaxal xaw ma li Youssou Ndour doon way ne aatu réer na aatoo feeñ na waaye damaa yaakaar ne aatoo feeñ jamono ji parce que fi mu toll man xale yi jigéen yi jaaxal nañ ma maanaam moom rakin cag rek booy wéet ak ñoom ci néeg ñu aj seen tànk yi ba ca kaw dañ lay xàllal am non léegi yàggatul doo fi nekk di négocier ay dama laa nob ak zëttam ak yooyu amatul iri ko rek jëndal ko dara sandwich wala nga iri ko bu ngeen wéetee mu ajal tànk yi ba ca kaw looloo fi am léegi man affaire u jaaxal na ma xaw ma ci juddu bi la xaw ma ci dàmp bi la xaw ma ci tudd mi la man jaaxal na ma affaire yi man c'est grave non c'est très grave man li fi nekk fi mu toll nii moom gis taata gën a yomb fi mu toll nii dem ci bitig bi waaw. léegi maintenant yow sëñ Bara en tant que yow yaa wax yaa mara du peuple tey jii boo amoon benn conseil bi nga xam ne moom nga jox xale yi jigéen lan lay doon. xale yi jigéen fi mu toll est-ce que conseil leen yomb na parce que fi mu toll nii man maanaam xam nga góor moo daan bëgg jigéen fi mu toll nii jigéen ñee bëgg góor ñi lool. yëf yi jaaxal na ma de non affaire dafa changé aatu feeñ na lii sundur di way dëgg la aatoo feeñ dëgg la de xale yu jigéen ñi moom xanaa ñi ma ci mën a conseillé rek ñu nëbb seen taadi rek toog seen pooju ndey ba góor gu baax ñëw jël la teral la say kanam naw la lool rek la mais lii ñuy def nii amul chance mais loo ci mën mënoo ci dara. nga gis yu mel noonu soo ñëwee xawoon fële sa Mbour le 15 août bi dayoon na waa trop tamit. li xewoon ci Mbour tamit man du ma dégg teel na damm naa gëstu naa ko. bi ma ko gëstu ba ci biir xam ne lu ci bari ay ñàkk nañu parce que bul fàtte ne fétiche aussi dafa am paaka ku koy jël di ko dugal ci lëf loolu maanaam mbirum fétiche la man dama yëngu ci yooyu mbirum fétiche la mbott ku koy jël di ko dugal ci lëf mbirum fétiche la parce que mbott da nga ci mbott mu bëri na loo ci mën a def ci wàllum nopp ci wàllum tàqale dëddale ci wàllum yooyu ak yooyu donc loolu moom jàpp naa ne paaka beeg loolu parce que amul plaisir ci benn ci waaw amul ci benn plaisir mais loolu moom mbirum fétiche la moom loolu kay mën naa la ko wax mbirum fétiche la. yooyu da nga siy liggéey. amaana maa la wax loolu mbirum fétiche la amaana client bi mu ko doon defaral la ko doon vidéo di ko wan vidéo yi fiwite di ko wan ne mi ngi nii def naa ko ci mi ngi nii teg amaana da ko doon jaay paaka bi wala mu ko doon jaay mbott mi loolu rek la demee. léegi ni muy demee maanaam mbott meeg paaka bi yeeg affaire yooyu ni muy demee maanaam fétiche bi ni muy demee ku jigéen moo koy def pour ku góor ku topp ko wala ni muy demee. waaw mën na nekk ñaar yooyu yëpp mën na nekk mën na ci def pour mu topp ko wala pour mu def pour mu dëddale ñaar ñun dëddale loolu mën na nekk paaka bi aussi mën nañ ci defar góor goo xamante ni pour mu gën a taxaw gën a alde waaw loolu mën na nekk. kon maanaam yow sëñ Bara su ma dégg see wax du maanaam garab yi ngay jaay ak ñaan yi ngay def rek mais des fois tamit da ngay def yi nga xam ne nii maanaam ay kànnaar ak yooyu da nga siy jox. waaw xam nga yooyu dama ko maîtriser moo tax dama ko xam moo tax may jaay garab yi boo gisee ma koy jaay góor ñu tële dafa bëri ci réew mi bëri ci àddina bi moo tax man ma préféré di defar samay garab di ko jaay mooy ngóor a keng bi ak bu dëgër bi looloo tax ma koy jaay pour dimbale gars yi man samay garab fépp lay dem États-Unis ak Amérique ak Afrique ak fépp parce que man sama garab day faj waaw médecine traditionnelle la dama ci lëkkaloog ay chinois aussi di ci liggéey ak ñoom comme seen xeetu comprimé wala seen xeetu pompe yooyu dafa baax yooyu dama koy jaay wala jigéen ñi xam ne dañu bëgg di masturber seen jëkkër nekku fi yooyu itam dama koy jaay nga xam ne sexe la boo yor normal waaw non si baax na kay ankay parce que yi nga jaay moom baaxul bon mooy yàllaa ko gën a bon donc jigéen ñi xam ne seen jëkkër nekkuñu fi def na 2 ans 4 ans ñëwuñu dafa yàgg ñooñu dañuy soxla góor te mënuñu ko wuti fenn léegi man damay am bagage yoo xam ne day jógee ba siin ñëw bu ñëwee yooyu noonu daanaka mook jon wute wuñ dara même plaisir la day dugg day laal bu baax normal. astafurlah ay sëñ Bara yow maintenant fu may tëjee rek mooy dernière question bi xale jigéen yi jël affaire seen vidéo di la ko envoyé parce que ñoom ay góor moo leen di chantage ak yooyu noonu yow tamit si yooyu ngay yëngu léegi yow daal yaakaar moo yéen rek la. non yemuñu de man damay défendre comme xale bu jigéen bi Zeyna Balde dama koy défendre te dinaa ko défendre incha allah dinaa ko taxaw ba mu xam ne taxaw naa ko bu soobee yàlla waaw ba beneen góor bu bëggee def loolu dootu ko defati maa la wax loolu.
parce que waa ji dañ koy porter plainte Zeyna ngi noonu porter na ko plainte waa ji moom xawma kan mais du gaaw a ñëw Sénégal non du gaaw a ñëw Sénégal incha allah rabbi maa la wax loolu. non waa ji moom amul lu may waxoon ko ku bon la nit ku bon la parce que li mu def nii bu ko xalaatoon ci yaayam rek du ko def amaana yaayam tëdd na ak ay góor te vidéo woon ko quoi waaw mais dëgg laa lay wax loolu am ci réew mi parce que doomi caga rek mooy def loolu kooku boo ko xoolee rek xam ne yaayam caga la mais dëgg la.